ñoom dong ñoo am droit yëkkati am lu ñu wax. maa ngi dégg léegi sànq ci revue de presse bi ñuy wax bay wax ci Sénégal di wax wàllu népotisme maanaam yenn ñi ci état yi di jël seeni mbokk. Donald Trump njabootam yëpp da leen boole ci gouvernement bi jamono yu mu nekk président Amérique doomam bu jigéen ay doomam ay gorom bu dee say njaboot mun nañ def liggéey bi why not comme ça da ngay jël ay jàmbur ñu lay senal you don't need that denk ka nga wóolu l'essentiel mooy nañ def liggéey bi loolu sama xalaatu bopp la. Mais gis nañ ko ci àddina bi fu nekk les gens me diront ça veut pas dire que ne gis nañ ko ci àddina bi dafa dañ ko war a gis tamit ci Sénégal président Abdoulaye Wade def na ko and why not ñu def liggéey bu am solo ak lu ci waaye mënut a wax. président Macky Sall jël na rakam jox ko dooleel ko donte lañ ci dégg après gis nañ ko. C'est pour juste dire que it's nothing new. Boo faloo nag en tout cas daal ni ñu koy waxatee joxol ki nga wóolu. daseet lañ waxoon nag lañ waxante xam nga am na yu bëri yoo xam ne nit ki dina ko wax bu ñëwee ba toog de lay xam la réalité des choses mais daal Donald Trump. mbokk yi rajo Sunu Afrika yi wala yu koy déglu nañ ci ñaan waaw man de ay tànk ay dàllu Joe Biden moo ma gënal Donald Trump loolu sama xalaatu bopp la mais nag démocrate yi il faut avouer que ne daf nañ erreur parce que mënoo jël sa mbër ba pare yeggagul fi mu yegg nga koy ŋàññe yaa ngi doolal keneen ki après li ci xew ñu gis ko. mais li ma mën a wax ñiy déglu ci rajo bi rawatina gan yi la ma yàgg a wax fii ku yem fa nga war a yem doo am benn problème ci dëkk bi ak ku fi mënta ñëw as a president boo amee sax sa green card if you are a green card holder daf naka sudul noonu du benn yoon du ñaari yoon du ñetti yoon gis nañ ñu am green card ñu jël ko ci ñoom parce que dañoo def naka sudul noonu donc li ngeen mën a wax rek mooy ngeen dalal seen xel dëkk bi dafa am lu mu laaj mooy fu ñu la woowul bu fa dem lu su yoon nekkul bu ci dugg fépp foo gis loo xam ne ni mun na la indil ay coow daw ko bu la wóoree ne lii dañ koy tere yaa xayti bu ko def parce que nit ki mënoo lekk lu dul sa wërsëg liggéey bii moo fi nekk lii rek laa mun def amul timing la rek fii loo fi gis timing la problème bi rek mooy que ne da ngay ñëw ci buntu bi ñu tëj ko nga fëggaat beneen buntu ñu tëj ko nga fëggaat beneen buntu ñu tëj ko nga ne xaaral ma lam def la nga xam ne nii naka sudul noonu la fekk na boo fëggaatoon beneen buntu bi rek ñu ibbi ko ñaareel bi mooy boo ñëwee ci Amérique munoo ne man lii laay def wala lee laay def non lépp loo def semul légal lu dul sàcc wala def naka sudul noonu def ko ci jàmm ak salaam bu dee mun na la muccal rawatina nag waa ji nga xam ne nii bu dee dafa ñëw moom caaxaan faxe man nag comme je dis bokk naa ci ñi nga xam ne nii nous fait ni chaud ni froid jàpp naa ne nit la rek comme yeneen nit ñi c'est bëri naa ci morom bëri na lu muy def show la wante tamit bëri na lu muy wax ñu yaakaar ne kaf la dëgg la ci moom c'est bëri na ay caay-caay yu ko ngemb di ko jox leneen ak leneen donc ñu bàyyi ci xel mbokk yi ngeen taxlu ñu ñëw ak yéen ci des ci programme di wax rajo Sunu Afrique benn yoon daf ñu rek lu dul bëgg leen ci xol ba tey